ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV jërë ngeen jëf ñu amati mbégte contentement bu baax a baax ñu amati mbégte baax ñëw fi nga xamante ne mooy salle bi ñu fekk fi tey ki nga xamante ne mooy Ibou Laye muy 3B Sport muy salle bu am solo jën fi ay matériel am solo lool yoo xamante ne tey yu nit ñi doon wari feneen ci waxtaanu làmb waaw waxtaan yi nga xamante ne ñaar ñoom ñooy roi des arènes ñu ngi leen nuyu. waaw Abou maa ngi lay fay xam nga di nuyu ñëpp di nuyu sa caméraman Oumy xam nga di wax gannaaw bañ sant yàlla jun si yonent bi ñu gërëm suñu ñaari waajur ñu ngi ñaan suñu waajur bu góor yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana di ñaan suñu waajur bu jigéen yàlla mag gudd fan ak wér gi yaram ak mbooleemu waajur rek kuy dund waaw Abou comme ni nga ko waxee yaa ngi ñu fekk fi Parcelles Assainies si salle bu yàññ bi di 3B Sport xam nga suñu grand Bousso jox ñu bijou bu toll nii xam nga ñun nag fii la ñuy tàngale ci ñu yaram xam nga fii la ñuy entraîner quoi entraînement dafa baax si nit donc lépp lu ñu doon wuti ay ville ak ay feneen rek léegi am nañ ko parcelle xam nga di ko remercier bu baax nag bu ko neexoon mu investir ko feneen mais biir goo xam la ko def biir parcelle la ko def kon ñu ngi koy jaajëfati quoi fi mu nekk mburu parcelle yëpp fii la ñuy nekk presque quoi parce que gën wàll gi fii la ñuy entraîner léegi mu yombal leen ko tamit quoi macha allah. roi des arènes mbër mu ngi fi gaañal mu ngi dallu mbër mi ngi noppalu xam nga rek mais bientôt mi ngi nga moom Modou moom mënul noppali ko 1 mois moom Modou léegi mu commencé waat mi ngi waaj commencé waat nii cokki ndànk-ndànk moom c'est un sportif quoi moom du toog yéen moom repos sportif lay reposer quoi 15 jours 20 jours après da ko ciy tegaat quoi mais mi ngi noppali ko bu baax macha allah. ngeen dugg ci combat bu neex Ibou Laye combat bu am dayoo mais tey lambu jooju tey ñu gis li nga xamante ne Modou Lo chaque lambu innovation bi muy def ak yeneen facette yi muy def mais keroog Ibou Laye keroog gis naa nga lambu keroog lool yor nga béy jënu kooba di wis lu ne def ko ci. na béy jënu kooba bi moo ko dénkoon rek ba teel ko noonu rek. tey ko di jóg di foo xam nga yaa ma gën a xam. xam nga Modou léegi buy bëri si ñun final la waaw parce que Modou il est au sommet comprendre nga Modou combat final la da ngay feetu da ngay ànd ak plaisir da ngay ànd ak cawarte comprendre nga parce que tey. mi ngi mel ne nga nekk nawetaan di football dem phase zonale dem kii nekk phase bu ndaw bi dem quart de finale dem demi finale ba finale feet la moo fi mu nekk di combat am yëpp feet la comprendre nga moo tax buy bëre du ñu am yenn pression yu metti yi xam nga malgré nag dinañ concentré wu xool suñu bis ak et tout mais feet la quoi si ñun. mais bëre ak Boy Niang ak bëri ak Ama Baldé ban combat moo ëppoon moo gën a metti ci côté préparation combat yi. amul combat bu yomb ci kaw suuf même tey bu la joxoon avance yaawu jaal nga war ko préparer di nga ci def li nga ci war a def te yaawu jaal bépp adversaire bu mu am toogal di xoole mbër na mi noonu la muy Ama Baldé muy Boy Niang muy Sa Thiès muy Eumeu Sène muy Bal adversaire boo mënti am da nga koy pare au sérieux xam ne sa nawle la xam ne sa mbokk sportif la du dëgg. mais am adversaire naan ay noo waa ji maa ko mu dama entraîné wala amul fenn Modou ndegam Modou bu neewul ba amul combat amul da day entraîné pur et dur asuma la bu nee si contrat nag. mais dama gis seen diggante ak Boy Niang ci côté entraînement Modou dafa pare ci combat bi contre Ama Baldé bu pare woon na nekkul en 100% mais bii dafa pare. mais pourquoi yéen ngeen comparé loolu pourquoi ngeen ne Modou contre Ama Baldé parewul à 100%. parce que combat bi dañoo gis mu indi doole joo xamante ne nii oh. contre Ama Baldé indiwul doole. rapidité lañ gis ci combat bu amul Ama Baldé gaaw. ak bii yëpp. mais bii doole dafa tënk parce que fi mu tee dugal Boy Niang téye ko fa njatt ko fa loolu doole la. waaw léegi nag ñaari préparation yi bokkul. ok tey Ama catégorie bi mu nekk ak poids bi mu am yow si solo loolu ngay xool par rapport ak yow sa préparation xam ndax da nga war a souple wala da nga war a puissant wala noo war a def comme nga expliqué. Boy Niang aussi si compétence am ngay xool ak taayam ak état physique am yow tamit si loolu ngay xool quoi donc wàccaay bu nekk ak duñ koy waaje nee naa la Modou bi mu paree ci Ama 3 jours la noppali ko tegaat ko ci xam ni ñaari combat la am quoi. lu Boy Niang waxoon bu ñu wuree xam ne maa daa xabare bu ñu xeexee ma jàngal la xeex ñu gis ci biir combat bi wuree am na Modou ci parce que si xeex ak bëre mais combat bi xeex moo ko déclenché mais ci bëri la jeexee. ah mais yow xam nga jëloon nga ma avant combat bi arène nationale ma ne la carrément Boy Niang maa ngi ko nuyu au passage quoi tamit di ko encouragé di ko wax ne xale la. l'avenir est devant lui xam nga. yeneen combat yaa ngi fii te du yàgg dara day bëriwaat titre roi des arènes parce que fa la toll. muy ñoom Ama Baldé seen génération bi fi mu ne ñoom ñoo toll ci bëri roi des arènes ñoom bientôt dañ koy bëriwaat ñoom.
kon na gën a góorgóorlu rek nekkaat ci mais déggoon nga ma micro ma ne la Boy Niang bataille psychologique lay def mais li muy signature du ko bëre. waaw waxoon naa lool donc Boy Niang xamoon naa ni xeex bi muy wax 5 minutes du ko du mënul nekk wure bi bu pëndee tamit Modou Lo rek ngeen wure di bëre rek wëri pëndee nga xam lépp dëgg la mais gis nga tey moom Modou xeex nañ après Boy Niang moo dagg xeex bi indi bëre. ci bëre ñu jàpp ko ci daan gis nga. dëgg la am na solo. léegi xeex nañ 5 minutes di matul wëri ba pënd na. bëre nañ Modou daan na ko. kon moom li moo doon wax avant moo gën a saf mbër moo dàq bëre moo dàq xeex lépp feeñ na. àdduna bi ñu bëree bëri car macha allah di roy ci yéen seen 100% ñu ne jamono ji 100% bu nga xamante ne bi tax ñu wax 100% parcelle la am doo xamee mbëru Grand Médine doo xamee mbëru Rock Énergie doo xamee mbëru écurie Jàmbaar ñoom ñëppay bokk ensemble di entraîner di liggéeyandoo ci xam-xam ak doole taxawaay boobu noonu lan la ak lan ngay wax tamit ci li nga xamante ni gars yi gën a yokku tamit. waaw loolu nag xam nga rek déggoo la rek ak boole xol yi parce que ànd dafa metti waaw ànd dafa metti quoi donc bu ànd surtout ak les leaders bu ñuy ànd il faut que ñuy fi sa xel yenn wax yi quoi waaw seen yenn gars yi leen wër ñuy jéem a sëgg yenn wax yi ñuy dégg comprendre nga loolu rek moo mën a dëgëral ànd bi quoi tey parcelle boo xoolee seen ànd loolu la quoi parcelle ku nekk da ngay woo sa morom di laajte conseil xalaat lu waaye am ñëpp yëg ko ñëpp ñëw ci xam nga lu waaye xewle ñëpp ñëw jàppale la xam nga ñu ngi si nuyu aussi au passage Yékini Junior parce que tamit joué na si rôle bu rëy parce que am na benn moment boo xam ne man a moom doon nañ ci dox di ci wax xam nga vraiment taxaw dox nañ ci lu yaatu daal waaw tey ñu ngi koy nuyu au passage moom mi ngi États-Unis xam nga di ko bëggee di bëggee soxnaam ak njabootam ak lépp waaw vraiment moom tamit dox na si jéego yu mag a mag a mag a mag dem bàyyi fi quoi tey yooyu nag la rakk yi jël rek continuer ko xam nga jël cër jox ko seen mag ñi tamit jël cër jël ko rakk yi tey lépp lu ñuy am Papa Sow la ñuy jiital comprendre nga waxtaane ko xool lu mu gën a Papa Sow aussi di xool ni mu gën a rafete mu koy doxale di ko nuyu au passage di nuyu le président Mansour Ba di nuyu Mame Père Ba vraiment gis nañ tamit li ñuy jàppalee parcelle tey parcelle bu soqali ko yéen soqaliku yi sax mën nañ ne grâce à Père Ba parce que jàpp na si bu baax tey mbër buy bëre parcelle mu jënd la ay bloc bi nga yóbbu mobiliser Mansour Ba ñëw dolli ko kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant quoi parcelle yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. loolu am na solo loolu Ibulaay mais ci beneen ki nga xamante ne mooy fan bi ñu jëm ci côté lamb ci la ñuy des ak léegi nga ñëw contre Zarko Diène Kairé nga def stade bi noo xamante ne car macha allah ba léegi Sénégalais yi ñoom mat journée Ibulaay ndax lan la ñu ngi xaar yeneen journée yi gën a neex yoo xamante ne tey àdduna yëpp dañu ko doon xaar foo toll ci yenn mbër yi fan nga toll ci yenn démarches yi ci yenn combat yi. waaw ñu ngi ci waaw comme nga. fan yi moom problème mu date moo waxoon posé bon boo gisee journée yi bare na événement yi si biir bare na donc ñu ngi ut nànk quoi ñu ngi xam nga ñu ngi dem CNG pour jéem a fa demander date xool bu ñu amee date bu baax rek tamit am na journée yu ñu bëgg di ko waajal incha allah ñu ngi waajal ay journée yu extraordinaire sax mais yàlla baax na quoi. tey mbër yi comme ñan nga bëgg actuellement fi nga ciblé pour tëgg leen saa nii. non mbër yi moom ñi fi nekk bare te amuñu combat. waaw léegi nag combat yi moom vraiment xaw na naqaree taxawal quoi parce que booy ubbee ko de mais booy dañu cher quoi booy dañu cher te xam nga amoo sponsor yu mag yu la jàppale donc boo bëggee tëgg yenn combat yi da nga xaar si billetterie bon wóorul quoi d'accord booy am nañ coow et tout mais prix ñuy laaj dafa dépassé quoi dafa dépassé vraiment yow da ngay tëgg mbër da ngay tëgg mbër fay ko 2 millions 1 million mu bëre daan ci laaj 10 millions loolu mooy problème bi loolu moo tax combat yi bëri taxawul am na boo yoo xam ne bëri nañu pare seen combat war na taxaw mais dafa compliqué da nga jógee 2 millions di laaj 10 millions jógee 3 millions di laaj 15 millions mais am na booy actuellement yi fi toog Diène Kairé newul ci combat Sokk mu ngi fii Moussa Ndoye mu ngi fii Mbaye Guy gi mu ngi fii et cetera ak ay combat yoo xamante ne ay combat jànkal ay Mour Anta bu kees Albouri xale yaa ngi toog ba si Jackson mi bëree. waaw loolu laa lay wax booy dañuy moytuwante tey sama mbokk promoteur yi tëgg làmb du démarche xam na li ma leen wax quoi booy dañuy moytuwante quoi booy bu si am 4 combats 5 combats grand frère ngay bëgg a yóotu grand frère boo xam ne kenn déggatu ko si làmb yooyu la quoi ñoom nanguñ bëri seen biir quoi en fait comme ay ñoom Modou Lo Balla Gaye bañ ci tolloo xam nga ay Eumeu Sène di bëri Modou Lo xam nga yooyu mais léegi daal gars yi booy daal bëggatuñ bëri seen biir daal waaw booy daal dañuy moytante bu baax a baax a baax a baax a baax sinon ay combat yu neex a ngi fi
ay Thiat Daouda Fall amagul combat. waaw ay Dame Sène amaguñu mais combat. Thiat Daouda Fall Talfa lu tax doon teg loolu. Albouri Talfa amagul combat. Mais Thiat Daouda Fall ñoom Talfa. Ñang Baalo ñoom Thiatou Piol bëri na. Thiat Daouda Fall Talfa. ñoo Thiat Daouda Talfa am na kaamu bëggul. ah am na kaamu bëggul de. ma kaa ma bëggul. ay Talfa Jacob Balde. am na kaamu bëggul foofu tamit. Talfa Mor Kankan. am na kaamu bëggul yooyu yëpp c'est démarché. waaw mais léegi lan la kon làmb. kenn xamul lan la. kenn xamul lan la. mais xale yooyu bu ñu laalee seen biir day neex. bu ñu laajee seen biir day neex. ay bu ko tegoon tournoi Thiat Daouda Fall Talfa Jacob Balde Mor Kankan 4 ñii. mais xam nga tey sponsor amul. wala boog sponsor yu dëgg yu la mën a accompagner amagoo ko tey boo jëlee yenn risques yi jël yenn combat yi di ko xaar si billetterie day compliqué. day compliqué ah. Franc yéen a ngi koy démarché. Franc waaw Franc gars yi ñu ngi koy démarché kay. mais Franc dafa mel ni ñi si mag ñoo ko man damay jàpp ne ci làmb xëy na peut-être bu ñu ma déggee peut-être ñu mere mais dama ne ñi si kaw ñoom def est-ce que ragaluñu Franc. ah Franc daal mbër la. kenn gënu ko ci palmarès. waaw mbër la quoi. 12 combats 12 victoires. Franc mbër la xam nga am na fu mu teg bëtam am na ñu mu bëgg bëreel xëy na nag ñu mu bëgg bëreel ñoo ko bëggagul may chance mais bëri na ñu koy démarché ah Franc. Franc c'est un très beau produit. waaye ah Franc ku ko am produit bu baax la quoi mais xëy na moom tamit problème adversaire la am ba léegi quoi. ci làmb dafa jaxasoo jamono dafa jaxasoo jamono ji daal dafa yëngu. lamb dafa jaxasoo dëgg la de. te am na lamb yoo xam ne